ku jullit di bokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax a baax waaye di jël nuyoo beeg ziyaar bi di ko jiite ci ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Bachir xalifa général kulli murid yal na ko fi yàlla yàgg lool ci ànd ak wér noonu lañ koy defee di nuyu ak ziyaara Serigne Cheikh Jëmmu Fall xalifa général kulli Baye Fall defee ko noonu ci àdduna waragal képp ci bépp tarixa mbokk yi xam ngeen ne ñu ngi ànd ak yéen ci seen émission jotaayu koor saa yu ne ci heure bi fii ci seen YouTube Daara J Vision la chaîne de nos valeurs ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Baye Sam Seck Mawahibou l'animateur de tous les temps waaye di ci jënd ak Serigne Cheikh Badine muallimul Qur'anul Karim ba ñu def neen dañuy jox Serigne Cheikh Badine mu nuyoog mbokk jullit ak mbokk talibé yi Serigne Cheikh asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Serigne Baye Sam Seck Mawahibou ñoo lay siyaar bu baax di la baal xaq di la baal xaq di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boo nañu baal di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen Daara J Vision. jërëjëf Serigne Cheikh ba ci nuyoo bu am solo boobu macha allah tabarakallah tey nag suñu itam dañu koy porter ci li nga xam ne mooy julli ak li ko war lool maanaam farata yi ak sunna yi waaye dina ñëw ci li nga xam ne moo di laylatul qadr ku ne xam ne ni suba la guddi gu mag gi ci weeru cheikh ramadan mubarak di laylatul qadr xayru min alfi shahrin Serigne Cheikh bu dana ci ñëw ak yéen ci jàngale bu am solo Serigne Cheikh bu ñu tàmbalee ci li nga xam ne moo di julli. waaw jërëjëf sëñ Baye Sam Seck julli dafa nekk loo xam ne mooy ñaareelu ponk ci islam bu naan julli moo tax ñu naan jullit kon nit ko su ko bàyyee daanaka mën naa la daanaka nekkul ci dugg ci cadre jullit moo tax alxuraan waxoon na inna salata tanha anil faxshaai wal munkar nee na julli dafay dañal ay ñaawteef di dindi lu sib kon moo tax mu nekk loo xam ne nii lu am solo la muy kon julli nekk na loo xam ne lu am solo la nit ku ne war naa fexe ba bàyyi xel bu baax a baax ca di ko def moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ndax waxoon saxaaba yi ne ndax kenn ci yéen bu ak dex nekk ci buntu këram saa yu xëy suba maanaam bis mu sang juróom yoon ndax dana tilim ñu ne ko déet mu ne julli noonu la mel ci doomu aadama day rax ay bàkkaar bis bi ci kon julli nekk na ndax lu am solo julli nag xañ na bëri nañ ñu koy def waaye na ko lislaam jàngale moom ñu koy def ñu néew leen ndax lislaam ni mu jàngalee julli bëri na gaa yoo xam ne gis waa xam ne bu julli moom daanaka mën naa lay këpp këppal rek ndax daanaka rukkoo yeeg i'tidaal yeeg tomaan yeeg yëpp du ko matale mooy dal geeg ak yemoo geeg yëpp du ko matale te loolu dafa bokk ci farate julli soo ci bàyyee benn rek julli gi day yàqu waaw soo ko ci bàyyee julli dara rek maanaam julli gi day yàqu kon ñu bàyyi xel baax suñu Baye Sam. jërëjëf comme ni ma ko waxee Serigne Cheikh ba macha allah ci leer yu am solo yooyu ñu ñëw ci li nga xam ne moo di farata yi ak sunna yi ñu tàmbale ci li nga xam ne faratay julli. waaw faratay julli ma ngi nekk fukk ak juróom am na ñoo xam ne fukk rek lañu andi bu demee ci ay yeneen téere yu mag yi am na téere yoo xam ne moo xam ne ak yeneen téere am na ci yoo xam ne fukk ak ñeent lay andi am na ñoo xam ne fukk rek lañu andi fukk farata julli fukk rek lañu andi waaye nag bi ci njëkk ci julli yéene bi mooy yéene maanaam bi njëkk ci farata booy yéene nga def sa xol de yéene joxe waxtu wi am na ñu ne boo xasee ba jël sa léegi di jàpp rek daanaka loolu yéene la parce que dugg na ci yéene gi wala nga dem ba dafa si jaar ba war a tàbb bu julli loolu yéene la kon mu ne kon mu yéene njëkk ci bi julli ñaari mooy takbir ihram mooy kabar armal mooy allahu akbar am ñoo dafa ne lii mooy waaye takbir ihram bu nga waxee mooy allahu akbar rek même soo jullee ne allahu akbar rek daa taxaw julli te dafa yëkk sa loxo du tax sa julli gi baax dana baax du dee sa julli gi baax waaw dana baax waaw ndax lii moom xëy na da nga ko cee kii rek waaye niwul na loxo ñàkk gerte day yàq julli gi lii yàq julli gi nag mooy nga bañ a def allahu akbar soo ko def moom waa julli gi day yàqu te ñaari képp koo def njëkk a def imam su julli yàqu na mooy nga njëkk kabar imam wala nga njëkk ko sëlmal kon mu nekk loo xam ne kon lu am solo la kon bi njëkk mooy yéene ñaareel mooy takbir ihram mooy kabar armal ñeenteel mooy maanaam taxawaayu kabar armal ñeenteel bi mooy maanaam taxawaayu jàng fatiha juróomeel bi mooy taxawaayu jàng fatiha ak ruko ak yëkkatiku ak sujjóot ak yëkkatiku ak roy ci imam muy fukki farata mu des juróom bi ci topp mooy al-i'tidaal mooy yemoo mooy soo sëggee nii ba sëgg nii nga taxaw ne jonn ba yem sa cër yem nga doog sëggaat loolu mooy i'tidaal mooy yemoo at tamaanita moom mooy fukk ak ñaar tamaanita mooy dal mooy bi nga waxee mooy boo rukkoo nii da ngay sëgg boo rukkoo nii da ngay toog ab diir doogu siggi sigg googu mooy atumaanita mooy dal muy kon wañ naa fukk ak ñaar
fukk ñaar mu des léegi ñett yi mooy sëlmal bi ak jotaayu sëlmal bi waaw sëlmal ak jotaayu sëlmal bi muy ñeent mu foog ñeent toog bi nga toog di sëlmal waaw ak jotaayu sëlmal bi mu foog ñeent ak tamit bi ci topp mooy al maratibul faraid mooy nga toftale farata yi comme ni nga xam ne na ko so mooy fukk juróom loolu mooy li nga xam ne mooy sunna yi mooy farata yi mooy farata yi dama mooy farata yi macha allah tabarakallah Serigne Cheikh ba ci njàngale mu am solo boobu kon ñooñu li nga xam ne moo di sunna yi waaw sunna yi fukk la ak juróom ñett waaye nag comme ni ma ko waxee rek borom xam yi am na ñoo xam yi ci mazhab Maalik am na ñoo xam yi dañuy indi lu mel ne comme ça farata yi am na ñoo xam day indi loo xam ne yées na tax ndax dañ ci ay wuute am na ñoo xam dañuy indi fukk ak nanga waaye day am ñu wuute daal waaye daal fukk ak ñett daal li gën a mën a jàpp mu fukk ñett bi njëkk mooy liqaam ñaareel bi mooy taxawaayu liqaam bu ñeenteel bi mooy jàng faatiha jàng saar wi bu ñeenteel bi mooy jàng saar wi bu ñeenteel bi mooy taxawaayu jàng saar wi bu juróomeel mooy kabbar kabbar yi wax ci allahu akbar yi wax ci biir yooyu sunna la allahu akbar boo ne allahu akbar lu mooy nag kabbar bu njëkk bi kabar bu njëkk bi moom boobu farata la waaw waaye yi nga xam ne ñoo ci des na moom yooyu sunna la mooy allahu akbar yi nga wax ci biir julli gi ak tamit sami allahu liman hamidihi mooy juróom benn sami allahu boo ne sami yooyu sunna la bu ci topp tamit mooy salaatu ala nabi mooy ginnaaw bi nga taaya par salaatu ala nabi googu loolu sunna la bi ci topp mooy saatir xam ne dama ko tegal noonu ma ko tegal ndax dama ko kii waaye saatir mooy juróom-ñett bi saatir mooy nga bu dee da ngay julli nga wut loo tax sa kanam mooy saatir am na solo mooy sunna mooy juróom-ñettal bi bi ci topp mooy taaya bu njëkk ak bu mujj yooyu sunna la boo ko boole muy fukk kon wax naa fukk kon léegi bi ko fukk benn mooy jotaayu taaya bi ngay toog taaya loolu sunna la mooy jotaay bu njëkk bi ak ñaaro jotaay bi ci boppam sunna la waaw ñaar taaya yëpp benn muy sunna la moo ko fukkeel jotaayu taaya waaye jotaayu taaya bi booy toog taaya bu njëkk bi jotaayam sunna la ak taayam ñaar bi jotaayam sunna la maanaam ñaari taay ak seeni jotaay waaw ak bu ci topp mooy lay dolli ci dal ga maanaam soo sëggee nii ba dal xam nga dal gi farata la soo sëggee nii ba dal la cay dolli ko loolu sunna la loolu sunna la ak li ci topp mooy insaatu maamun mooy noppi maamun tey exemple bu imaam di julli su dee da ngay maanaam su dee day wax ci kaw nga yow nga maanaam nga noppi bañ a wax su dee nag day xam ne day kii day wax ci suuf nga ànd ak yow nga wax ci suuf ndax bañ a sa xel bañ a dem ci leneen waaye su dee day wax ci kaw moom da ngay noppi diglu li muy jàng kon mooy insaatu maamun bi ci topp mooy delloo sëlmal imaam ak tamit delloo ki nga xam ne moo ne sa wetu càmm mooy delloo ko sëlmal yaakaar naa fukk juróom-ñetti mën na yaakaar naa macha allah ci njàngale mu am solo moomu mbokk yi xam ngeen bu baax a baax li nga xam ne mooy farata yi ak sunna yi ci njàngale mu am solo moom nga xam ne Serigne Cheikh Ba diine ñoo na ci jërëjëf Serigne Cheikh Ba gannaaw bi ñu paree ci julli ñu ñëw ci li nga xam ne moo di question yi nga xam ne rot na fi lu ci mel ne kii day laaj fan la ñuy defee qabla salaam ak baada salaam. waaw baada salaam ak qabla salaam fi ñu koy defee mooy bu nit ki jullee ba yokk ci biir julli gi suba dangaa doole ci biir julli gi suba da ngay sujjóot ba'da salaam man la ngay doon julli war a julli ñeent raka julli juróomi raka suba da ngay sujjóot ba'da salaam ndax da ngaa yokk ci biir julli gi kon loolu mooy ba'da salaam moom avant sëlmal après sëlmal maanaam boo sëlmal pare mooy ba'da salaam su dee qabla salaam moom mooy soo wàññee ci biir julli gi soo wàññee ci biir julli suba qabla salaam ngay kii kon loolu mooy li nga xam ne mooy qabla salaam nag mooy avant sëlmal bala nga sëlmal soo demee ci rakka qabla salaam mooy bala ngaa wax asalaamaaleykum. waaw asalaamaaleykum foofu nga sujjóot ñaar sujjóot soo paree nga taayawaat daal sëlmal loolu mooy qabla salaam. ba'da salaam mooy gannaaw ba nga sëlmalee. waaw gannaaw ba nga sëlmalee. ba'da salaam boo yokkee nga koy def qabla salaam boo wàññee nga koy def. macha allah ci jàngale mu am solo moomu Serigne Cheikh Ba diine gannaaw bu ñu paree ci julleek laaj yi nga xam ne ñëwoon na fi day ñëw ci guddi gu mag gi nga xam ne mooy laylatul qadr xayru min alfi shahrin di guddi gu mag gi nga xam ne moo nekk ci nga xam ne moo di shahru ramadan mubarak mbokk yu dégg bokk talibé yi ñu fas yéene ñëw yéen ci nga xam ne moo di laylatul qadr Serigne Cheikh Ba laylatul qadar waaw jërëjëf Baye Samb Seck ci laaj bu am solo boobu laylatul qadar guddi la goo xam ne
suñu borom moo ko tànn ci biir saxu Ramadan comme ni nga xam ne noonu la tànnee saxu Ramadan comme ni nga xam ne noonu la tànnee bisu ajuma ak yeneen weer yi nga xam ne mooy suxuri mahrum yi kon mu nekk guddi laylatul qadr mu nekk loo xam ne lu am solo la waaye borom xam-xam yi dañ ci def ay wuute ndax dañ ne man daal suñu borom da ko dëxañ ci fukki fan yi mujj yi am nañu def ay am nañu ne ñaar fukk juróom-ñaar ak leen waaye daal am na ci ay wut daal waaye li gën a wóor daal mooy képp koo xam ne bëgg na ci am bëgg naa tase guddi googu da koy dàkk ci fukki fan yi juróom yi fukki fan yu mujj yi ndax borom xam-xam yu bëri root na su nit yàlla yi bu fukki fan yi bu ndee ba weeru koor ba ci fukki fan yi mujj yi day def lixtikaaf wala ñu def ay ñoo xam ne def xalwa wala am ñoo xam ne daanaka guddi gi ñu ko nelaw fas yéene jaamu suñu borom dàkk guddi googu muy guddi goo xam ne lu am solo ndax suñu borom moo ko wax ci alquran ne inna ansalnahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'i alfajri suñu borom subhanahu wa taala ci boobu moo wax ne ci soo Ramadan ci la wàccee maanaam ci la doxañ maanaam guddi laylatul qadr mu ne guddi laylatul qadr de moo gën maanaam guddi googu génn guddi googu rek moo gën junni weer kon guddi googu gën junni weer kon nekk na loolu mag lu am solo ne daan ne xayru min alfi shahrin daan ne tanazzalu malaa'ikatu ruuhu daan ne nag malaaka yi dana wàcc wa ruuhu ànd ak ruuhu wa ruuhu nag bu ñu ko waxee mooy Seydina Jibril alayhi salaam kon mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la képp koo xam ne nii yàlla def na nga fekk bis bi son Ramadan daf na nga fekk guddi gi nga bañ cee nelaw fas yéene jaam suñu borom subhanahu wa taala daf ay istighfar jégalu yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf lépp loo xam ne nga ko def ci jaamu yàlla jàng alxuraan jàng xasida lépp lu am solo la ci guddi googu ndax xat xam ne yàlla dogal ñu fekk ko waaye maanaam xamu boo xam ginnaaw xamu boo xam da nga ko fekke kon nag fexe ba jéem cee dawal ay yiw da cee am solo lu baax baax waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ti waxoon na nee na képp koo xam ne gëm na suñu borom subhanahu wa taala ab hadis la li muy wax ne ab hadis la xam ne dama teewlu yàq bi waaw daan ne dafa dundal laylatul qadr ci gëm yàlla ak sàkku tiyaaba ne suñu borom subhanahu wa taala dana ko jégal bàkkaar yëpp yoo xam ne mas na ko def bàkkaar yi maanaam bàkkaar yi nga xam ne mas na ko def ci maanaam yi nga xam ne moom la njëkk a def yi mas def daal ne suñu borom jégal na ko comme mu nekk loo xam ne daal laylatul qadr daal guddi gi man naa daal suñu borom daf na ci ay mbóot yu am solo yoo xam ne nii xañ na kenn xamu ko suñu borom subhanahu wa taala ndax njariñ daal laa ta'udduha wala tahsuha mënu su ko takk mënu su ko lim masha Allah jërëjëf ci njàngale mu am solo moomu ak leeral yu am solo yooyu jógee ci sang bu tedd bi di Serigne Cheikh Ba Dina al muallimul Qur'anul Karim jërëjëf Serigne Cheikh Ba am nañ mbégte ak kontaan ci xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk jullit ak mbokk taalibe yi waaw di sant suñu borom subhanahu wa taala di julli ci yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu sëriñ sunu soppe mooy Cheikh Ahmadou Bamba ak mboole ak njabootam waaye tamit di delloo njukkal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mi nga xam ne moom mooy buntu bi yoon wi waaye tamit di dogal ngant ci ñi nga xam ne ñooy seetaan ne lépp loo xam ne wax na ko ci bu nekk am jumte nga xam ne ñun ki doon wax ba motul ndax wax daa jafe xañ na li ñuy wax moom fu wér lañ ko teg waaye nag wax dafa jafe ndax mën nga wax juum ci ay njumte ndax suñu borom moom rek moo mat suñu borom moom rek moo mat ci doomu aadama matul ndax di dina programme dara bëgg koo leeral comme nam ko bëggee waaye xañ na ñàkk ak maanaam ñàkk façon ak ti matal doomu aadama moo koy waral kon di dogal ngàtt ñëpp rek léegi wax ne wallahu taala alamu wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Cheikh Ba Dina ci leer yu am solo yooyu jërëjëf am na solo sant ak gërëm ñeel na ñi nga xam ne ñooy teewlu seen chaîne bu YouTube Daara J Vision la chaîne de nos valeurs waaye rawatina ñi nga xam ne ñooy seetaan jotaayu koor du ma jóg ci di ko wax waaye di sant ak gërëm Serigne Bassirou Seck Bichri ca diwaanu Touba Darou Minane guy ndaween taalibe Bichri boobu maa ngi nuyu di ko ziar bu baax a baax di ko ñaan mu ñu fasal bu baax li nga xam ci bu baax a baax te li nga xam ne moo di Mafatihul Bichri wal Amni wa Janna jërëjëf sant nañ ñëpp gërëm ñëpp di jox dig daje ak yéen ba suba jàmm insha Allah waaye tey ko xool xam fi ñu génn muy ëttu Baye Fall nga xam ne émission bi tey jël nañ ko def ko addee Baye Fall yi di ci ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Mbor Fall mi nga xam ne élément wu la bu Daara J Vision la chaîne de nos valeurs di suñu xarit di suñu wëllëre jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu